mbokk sénégalais yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bon man la Chifaay j'ai pensé que c'est très important ma def ay éclaircissement si détails yu jëm si website bi ñuy tuddee galsenhiphop.com parce que gis naa ni daf si am ay incompréhension wala moo am ay yenn yàqkat yoo xam ne dañuy wër di wax nit yi yoo xam ne amul wala di leen gëmloo yoo xam ne taxawul parce que am na ñoo xam ne duñu taxawal dara te ku taxawal dara ñu këpp si suuf ok galsenhiphop.com day redirecter vidéo yi nga xam ne artistes sénégalais yi dañ koy def rappeurs sénégalais yi pour promouvoir leen parce que galsenhiphop.com day partager vidéo gars yi donc booy seetaan boo seetloo si galsenhiphop.com boo ko seetaan di nga gis YouTube foofu parce que comme benn genre seetu la boo xam ne day refléter YouTube donc vues yi ñuy wax naan kii day ut ay vues non au contraire damay promouvoir sa vidéo yow parce que vidéo bi nekk YouTube laay jël partager ko ci sama site parce que dama toog analyser fii ci États-Unis ne am na ay concept yoo xam ne gisuma ko Sénégal comme website yu mel ni worldstarhiphop.com ok website yooyu même chose li may def la ñuy def mais waajooju au contraire pour mu dugal sa vidéo yow ci site am da nga koy fay te américains dañuy fay xaalis lu bëri pour mu dugal seen vidéo ci seen site man fayekuwuma kenn damay partager vidéo doomu aadama yi di jéem a promouvoir le hip hop sénégalais mondialement mais ngeen moytu yàqkat yi nga xam ne duñu taxawal dara te ku taxawal dara ñu wax ci lu bon te comprendre duñu dara dañuy tuur lëndëm doomu aadama yi xam nga dee leen use seen mind man di xalaat di xool wala boo comprendre nga laajte mais di tëb ci ay jugement te comprendre nu mu demee erreur rek lay indi waaw maa ngi leen di ziar yéen ñëpp xam nga jaa ngeen jëf Al Chifaay